أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدحت ببسم الله أمري محمد له وبدأ ببسم الله يحمد مبله بدحت طالبا من الوهاب عونا وتوفيقا إلى الصواب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte tey ci sunu fukkeelu jataay ak juróom benn ci jataayu alquran noo ngi woon ak yéen ci audu billahi min asheytaani rajim ñëw nañu ak yéen ci li ci borom xam-xam yi wax ñëw nañu ak yéen ci li ci Sëriñ Tuubaa wax ñëw nañu ak yéen ci mbëbësal li Sëriñ Tuubaa bind yëpp ci bismillah ci audu billahi min asheytaani rajim ñu indi ko digoon nañu leen ne tey nag danañ ñëw ak yéen ci xasiida yi sëñ bi tënkee audu billahi min asheytaani rajim ak waxoon nañ leen tamit danañ ñëw ci yenn xasiida yi nga xamee ne sëriñ bi da cee def sirrul istiaada sëñ bi da cee def sirrul at taawus te mooy secret audu billahi min asheytaani rajim ñu jël ci genn xasiida rek mooy jaalibatu maraaxib sëñ bi da cee dëxiñ mbóotu ak secret audu billahi min asheytaani rajim te defen ko defen wu leer wu fës sax ak defen wu biire da nga fekk rek bu tarjubaani jaalibatu maraaxib bi jeexee rek ba mu tàmbale ci yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana amartana bi an nusalli ala sayidina manil bariyati ula muhammadin an nusallima ala yaa baaqiyan ab xayda taramada xola boo doxaatee tuuti rek da nga fekk sëñ bi naan yaa man bihi istihaasa xayrul anbiya min allaini alxibbi charril axbiya allahu akbar nee na mi ngi wan ne yonent bi mi nga xam ne mooy gën ko yonent mi ngi mustu ci yàlla ci saytaane mu bon mu ñu rëbb ma nga xam ne moo yées ñëpp ñu bon ñëpp moo ci gën a yées loolu la wax daal ne nag yow yàlla daal ne salli bi taslimin ala nabi wal ali wa sahbi wasun maxfi yi waaye yemul foofa de sëñ bi ne yaa amiran boo doxaatee tuuti rek su bëy doo jàllee sëñ bi see tegaat juróomi bëy rek ñëw ci yaa amiran xayral wara bil afbala kama xasamtahu biha wal xasbala salli alayhi wal tusallim kullahin fit aali wa sahbi mahan wa salim yow yàlla yow mi nga xam ne yaa digal gën gi mu néef muy musul ci seytaane ndax dañ ko digal yonte bi wa isaa xaraxta al quran fastaiz billahi min asheytaani rajim moom lay juñu foofu te nag yaa ko musal ci a'uuzu billahi min seytaane ci nga ko musalee ak ci xasbuna allahu wa ni'mal wakiil kon na nga julli ci moom te sëlmal ci moom bépp waxtu ànd ak ñoom ak saxaabi ma xam mboolem seen ak mboolem yu baax yi bi sëñ bi waxee loolu rek da cee tegaat ñaari bayit soog na yaa xayra munsilin waqaa bi xasbala wa xayra munsilin xabaab bismillah yow yàlla yaay gën gi wàcc yow nga xam ne yaa aare yaa fegee ci xasbala te mooy audu billahi mina seytaani rajim kon gis nga sëñ bi mi ngi junj rek xasbala ñëwagul nag waaw wax na ne yonent bi yaa ko musal ci ayu iblis ginnaaw ba mu saa koo muslu ci yow ci iblis yaa ko digal bismillah a'uuzu billahi min sarimi yow yàlla yaa fege ci asbala waaye bi mu waxee lii
bi mu waxee li cee tegaat ñaari béy rek ne fa kama bi ka istihaasa min seytaani wa nawaral xulóoba kal awtaani ni ki nga xam ne noonu la yonent bi musloo ci yow ci seytaane waaw naka mu musloo ci yow ci seytaane waaye tegaat ci tuuti benn béy rek ne wansur alayna barakaatil basmala wal tuxnina an xaswatin bi xasbala na nga tasaar suñu kaw barkeb bismillah rahmaani rahiim mooy basmala waaye nag ñu doyloo wëlif xeex ci barkeb xasbala te muy audu billahi min asheytaani rajim soog ne wansur alayna barakaatil fatiha wajhal dila ana li xaafin matiha kon gis nga sëñ bi mi ngi tudd seytaane mi ngi tudd audu billahi min asheytaani rajim ci jaaribatu maraaxib waaye gis nga sëñ bi jékki-jékki nag indi ñeenti bayit yoo xam ni da koo tënkee kalimatu audu te mooy maa ngi muslu mooy wal takfina bi alifi taawudi maa yustaadu minhu yaa muawwisi yàlla nag ñu fegal yàlla nag ñu fegal ci alifu audu billahi min mi nag ñu fegal kañuy muslu ci moom yow yàlla yow muy musle daal ne wal takfina bi aynihi kulla lahin wa kulla ma lam tardahu li yaa muin yow yàlla nag ñu fegal lépp képp ku ñu rëbb ak lépp loo gërëmul nang ñu ko fegal ci barke ba aynu audu yow yàlla yow mi muin wal takfina bi waawihi kulla awat yow yàlla nang ñu fegal ci barkeb waawu audu bépp tawat wal tox ni naa an jaari baten di xawat jël daalu audu ne wal takfina bi daali kulla zulin wa an xaraamin axnina bihin nang ñu fegal ci barkeb daalu audu bépp toroxtaange ak lépp lu araam te nag nag ñu doyloo ñu nekk ci lu leew wëlif lu araam soo ko indi nag xam nga indi na audu billahi nag mu indi ko noonu ba mat ne wal tuxnina billahi an siwaahu max kulli maali wa ci naxwaahu kon nag ñu doyloo ci yàlla ci alifu ci baatu audu billahi googu ci billahi bi nag ñu fegal lépp nag ñu doyloo wëlif lépp lu yàlla ak lépp loo xam ne bëgg nañ ko ngir jëmmam kon gis nga audu billahi sëñ bi indi na ko ci juróomi bëyit yi te mooy wal takfina bi alifi taawuzi maa yustaadu minhu yaa muawwisi wal takfina bi aynihi kulla lahin wa kulla ma lam tabda yaa muhin wal takfina bi waawihi kulla awat wal toxnina an jaari baatin xawat wal takfina bi daari an kulla dulin wa an xaraamin axnaa bi bii ñeenti bayit la bayit wu ne mu indi fi benn araf ci audu bi mu jeexee nag mu indi benn bayit loo xam ne dafa indi billahi moom noonu mu nekkee ci audu billahi kon gis nga sëñ bi indi na audu billahi mel ne sëñ bi da caa pare waaye pariwu ca dafa indi nag bismillahi ni mu def audu billahi la def ne wa habduna bi xaqi ba il basmala wa siine wal miim ci barkeb baaw basmala ak siin ak miim muy bismi nang may mbégtem alkamala ñëw nag di ko indiwaat nag par araf waxab naa bil bàyyi fi daarin muy baaw bismi waxab naa bi siini mi siin noonu la ko toppee ba ci xat xuttali bil alifi maxfi naydal maqaamaat wala bi tey mu yemale ko foofu soo ko nag ñëwaat ne bi xurmatil xasbalatil mania salli ala man jaa bi sharia bi mu indi alifil maxfi da cee teg ñaari bayit rek yoo xam dafa julli ci yonent bi fa salli sarmadan bi taslimin bila nihayatin ala nabiyin xubila sayidina muhammadin wal ali wa sahbi xani wasali su ali soog ne bi xurmatil xasbat mania ci barkeb xasbala bi nga xam ne mania la tatala joo xam ne dafa sangewo tata joo xam ne mania la kenn mënu ko bët na nga julli ci ki nga xam ne moo ñu indil sharia kooku mooy Seydina Muhammad wa sallim wal aali wa daal ne wal tox ni nii xanit taawudaati yaa waaxidan fii was fi wasaat nag ñu doyloo yow yàlla yow nga xam ne kenn nga ci sa melo kenn nga ci sa jëmm kenn nga ci sa jëf nag ñu doyloo wëlif ak taawudaat te may ñu nag ñu mucc ci bépp la lor gis nga kon indi na auzu billahi indi bismillahi ñaan ci barkeb auzu billahi léegi mi ngi ñaan ci barkeb basmala bi xurmatil basmalatil mubaraka yaa man lahul xalqu bila musaaraka allahu akbar waaye sëñ bi neex ni mu defaree xasida gi
ba mu defee loolu nag julli ci yonte bi nag salli wa sallim samara yàlla xalaa nabina wala wala indi juróomi bayit ci kanam sooga nag yaa man bihi istaaztu min iblisa wa kulli shay'in xat xawaatan yow mi nga xamee ne ci yow laa musloo ci iblis ak lépp loo xam ne dafa am saisir al mufallas mooy iflaas mooy saisir jëf lu baax ba noppi ñu nangu ko faye ko nit ne ko laka sukkuuri ba xade xam din xaalis yaa aaliyan xan wala dina wàlli samay sant ñeel na nag delloo jukkal ginnaaw ba ma la sante sant ku sax yow mi nga xam ne kawe nga am doom ak waajur soog na nag azhib li xayri jihati shaytaana wala rut fi watani awtaana léegi nag sëñ bi mi ngi indi nag aoudu billahi min seytaan rajim nag ba mu jeex mu ne na nga ma dàqal saytaane mu jëm geneen wet lu sama wet te nanga ma tàggatal ay réew sama biir réew loolu nag maa ngi la ko ñaan bi xarumatil alif yi fi taawuz ci barkeb alif gi nekk ci aoudu billahi mina seytaan rajim xalit li yeen xismata yaa Muhammad yow yàlla nag ma saxalal yow mi musal yàlla moo saxalal ak maam ak wattu ak sàmm ak musal na am ak mucc bi ormatil ayni tajaawas abada aman yàlla subiya xaysu abada bi ormatil ayni tajaawas abada ci barkeem ayin gi nekk ci auzu billahi min zaalimi képp ko aju ci man na nga ko jéggal bu fekkee mi ngi jaamu yàlla fu mu mën a jaamoo daan ne bi xormatil waaw yi illaya wajiha maarumtu min ka karaman mutajiha ci barke bu waaw gi nekk ci auzu billahi lépp lu ma sàkku ci yow ci teraanga yàlla mu ko jëmale bi xormati daali adil kullu man yasauhu bisri min abnaay saman ci barke daal gi nekk ci auzu na nga toroxal képp koo xam ne sama mbégte dana ko ñeel diirub jamono képp koo xam ne sama mbégte da koy naqare kooku nag ma ko toroxal daal di nag bil baa i wala may ni hëb lii baraka wali layin baaxiyan bi taraka wali hëb bil hay anfa xibaat wali adam xeeru suwaat xam nga bu njëkk moom billaahi gi da ko indi woon dafa ko woon araf dafa wax rek ne dafa indi rek alif gi rek wala tox mi naa billaahi nga xam ne mu ngi jublu aoudu indi na aoudu ñeenti bayit indi billaahi fii nag moom da ko indi araf par araf ne maa ngi lay ñaan ci barkeb baa gi nekk ci billaahi ci aoudu billaahi ak ci barkeb ñaari laam yi wala layin xam li baraka nag may barke indiwul nag alif ga daal ne wali hab bil haayi anfa xibaat wali adam xeeru fuktuwaat na ma may nag gën gi may ci barkeb xaaw billaahi gi kon gis nga indi na aoudu billaahi léegi mi ngi indi mi ne seytaane gi ne wam nax bi xaqil mi mi kulla man loxin min xas di defi wal tukkun li wal tooñ na nga tere képp ku ñu rëbb na nga ko tere mu jublu sama wet te nga nekkal ma te nga dimbali ma watur bi xaqin nuuni kulla man marat li xëy ma xay su war képp koo xam dafa fettéerlu ci barkeb nuunu mi ne seytaane na nga ko dàq mu jëm ci leneen lu may lor fu mu la rotee wa asxibanna kulla seytaanin marid bi alifi seytaani laa nafir na nga dàq bépp seytaane bu fetterlu ci alifuk seytaane gi axonsu billahi min saani mi mu jëm ci geneen wet gudul man mooj maa jub wala xayriyal lahin xañ soraamu duran wala tanhu min niya maram seytaane na nga ko dàq mu jëm ci keneen ku dul man mu jëm ci leneen lu dul jéem maa lor te li mu bëgg ci man ba mu ko am wa bi saxaawati autorité seytaane les xëy ma malaktu awtaana lépp na nga dàq seytaane mu ànd ak sa xeet yi dàq ko mu jëm ci keneen mu jëm ci leneen loo xam ne man moom naa ko ak samay dëkk ye sooxuhoo mu ayisan minel xafiis wala sa yen xoon ne bi kay awlafis yàlla dana ko dàq dana ko màng mu jëm ci yàlla mi xafiis dana ko màng mu jëm ci keneen ku man naagu ci moom du ma jublu ci ay pexeem wala ci leneen kon indi na aouzu billahi bi indi alif mina seytaan yi waaw mu indiwaat ne daal ne bi alifi seytaani azib makru li xisbihi yaamal uddima dikrahu
ci alifu seytaane gii da nga dàq fexeem seytaane mu jëm ci kuréelam yow mi nga xam ne damay sax man sëñ Tuubaa ci di la tudd bi nuunihi waaw ci alifu seytaane kon bi nuunihi ci nuunu seytaane gi dàqal ma wala da nga delloo fexe seytaane mu jëm ci moom ak lépp lu mu am ci ay fexe wa kun li yaa samir te mooy alif gi nekk ci seytaane gi daal ne bi alifi rajimi asib dura ci alifu rajim gi dàqal loram mu jëm ci moom bi laamihi lahul malaamati isrif waaw bi mu ne bi alifi seytaane laa neex yuri da nga ma dàqal seytaane ci alifu seytaane gi daal ne wa bi soxaawati utur seytaane le xëy na amalatu indi na taawub seytaane gi te mooy bi taayihi taa gi nekk ci seytaane moom itam na nga dàq kuréel seytaane ñu jëm ci geneen wet gudul sama wet yaa xafisan bi ilaa yow yàlla yow mi nga xam ne yaay wattoo kon indi na xareti seytaane yëpp alif gi xëcc seytaane muy seytaane alif googu mooy bi alif seytaane alif makruh nuun gi mooy nuunuk bi nuunihi mooy nuunuk seytaane bi alifi rajim mooy alifi ar rajim gi bi laamihi mooy laam gi loxol malaamati isrif yeddeel yëpp da nga ko wuññi mu jëm ci seytaane wala takfir yi nag ma fegal seytaane wa fu aadi xarifi sama xol bi na nga ko xamal yàlla bi raa'ihi ci mooy ra'u rajim gi lépp lu mu jublu woon ci man ci ay lor na nga ko delloo bi raa'ihi ruddalahu maa xasada fiya min ad-darari haysu sa bi jiimihi na ci jiimu ar-rajim ijsim an yamin abada li maa yusu ni man lam yahbada bi yaahi mooy ya rajim yi sooxoo li xëyri al waahid al qahhaaru muxti al xëyri bi miimihi nag maha intihaahu liya xaahiru wala yaqut nag ci miimu seytaan nag dama yàlla dàqale nag seytaane jublu ma yàlla mi nga xam ne moo ma ko nasal te yàlla moo may jox li ma bëgg foofu la yemale loolu kon gis nga aoudu billahi min saari ni ko sëñ bi indee araf par araf ci biir xasida jaarib maraax araf bu ci ne sëñ bi am lu mu ci wax di ci muslu ci seytaane moo tax nag bi lii yëpp jeexee nag sëñ bi ne indi yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana ne salli wa sallim sarmada ala nabi sayyidi kulli aqrami wa ajnabi sayyidina mahmud waali daal ne yaa waaxidan fil mulki lam yusaariki daal ne wa wajjihi seytaane wal makaida li xayri nahwi laa tuxli kaida na nga jubale seytaane ak ay fexe mu jëm ci keneen ko duma nag ma fegal nag mastaratan wa xasara daal nag wala tak fi nii mastaratan wa xasara nag ma fegal yàq ak iñaan wala soxli faasiran aw musula soog nag wa ay seen laxiina min janaabi yaaman lahu sukri sa inna bi iblis nag na nga ko naagaloo ci sama wet yow mi nga xam ne samay cant ñeel na la te dama lay sant gi nag dama koy taaye dama ci jël sama temps daal ne wal taqini maa saani bil asbala wala yakun mubassir bil lépp lu ma soof lépp lu ma naqari na nga ma ko fegal ci barkeb a'uuzu billahi min harimi na nga nekk yàlla di ma bégal ci bismillahi rahmaani gis nga secret a'uuzu billahi min harimi ni ko sëñ bi indee ci biir xasida Jaalibatul Maraaxib secret a'uuzu billahi min harimi bi bu foor bii bu am doole bii bu am kattan bii moo tax iblis ñemewul kuy jàng Jaalibatul Maraaxib waaw kuy jàng maraaxib iblis da lay daw waaw iblis kuy jàng maraaxib iblis da lay daw iblis du la jege fenn iblis jegul fenn kuy jàng maraaxib moo tax waaw moo tax kuy jàng maraaxib moom iblis mënul ci yow dara ndax secret a'uudu billahi mina seytaani rajim da caa nekk waaw tax Jaalibatul Maraaxib na ngeen xam ne secret a'uuzu billahi min sharri mi ngi ci waaye da ngeen xam ba tey ne secret bismillahi rahmaani mi ngi fi secret bi Sëñ Tuubaa def nag ci Jaalibatul Maraaxib nga xam ne secret a'uuzu billahi min sharri bi da caa nekk moo tax sëñ bi nag am lu mu wax ci biir ne wadfa bihi xabla tawajjuhi lahin wadfa bihi xabla tawajjuhi lahin ila siwa xaari antal muhin yow yàlla na nga dàq
na nga jañ saytaane balaa jublu kuy jàng jaarib maraqib na nga ko dàqal saytaane yow yàlla yaay muin yaay ku ñuy sàkku ndimbal ci moom kon jaarib maraqib boo ko dee jàng yàlla da lay jañal saytaane balaa saytaane jug di jëm ci yow sax yàlla dàqala kon képp kuy jàng jaarib maraqib saytaane amul ci yow yoon képp ku bëgg a mucc ci saytaane rajim del jàng jaarib maraqib rawatina bayit yooyu mu tudd léegi kon mbokk yi daa mel ne maa ngi bëgg a guddal mën nañu yem fii ba jotaay bii di ñëw wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon gis ngeen jaaribatu maraqib mi ngi noonu secret ak mbóotu ak léppi aoudu billahi min shaytaani mi ngi ci biir jaaribatu maraqib kuy jàng jaaribatu maraqib seytaane dala ñeme kuy jàng jaaribatu maraqib seytaane dala du sax jublu moo tax kuy jàng jaaribatu maraqib faaw da ngay dëdd adduna ndax seytaane comme noppi ci yow faaw nga jekk faaw nga jekk faaw nga defaru faaw nga baax faaw nga yiw faaw nga am baatin faaw nga am ay may faaw nga yéeme faaw nga doon nit ko xam ne spécial la lii moo waral képp kuy jàng jaaribatu maraqib lii yëpp dara nekk ci yow ndax secret a'uudu billahi min shaytaani rajiim képp kuy jàng jaaribatu maraqib mboolem jikko yu bon yi mboolem jikko yu caay-caay yi mboolem jikko yu bon yëpp day génn ci yow jàngkatu jaaribatu maraqib saytaan du ko ñeme suñu borom da koy fóot ba mu set wecc mu ràng ko mboolem gëneen yi moo tax foo fekk koy jàng jaaribatu maraqib te di ko jàng dëgg-dëgg ànd ak sellal ànd ak dëggal ànd ak yàlla képp rek tax mu di ko jàng saytaane du ko jublu day am teggin day am yar lépp luy lu bon lépp luy caay-caay lépp luy bàkkaar lépp luy mooy yàlla lépp luy bokkaale yàlla lépp loo xam ne mbirum saytaan la da cay maano ba noppi rek lépp loo xam ne nii mbirum suñu borom la da ciy jublu mboolem teggin yi mboolem jikko yu baax yi mboolem jikko yu mat yi day nekk ci moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh